للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد. asalaamaaleykum sunu mbokki taalibe murid yi diglu kàddu gi. jàngaroo ngi joo xam ni wares na cee wax balaa ba mën a faju rawatina nag muy jàngoro ji wàlle loolu waxin la. ginnaaw yàlla dogal na nag tey lañ koy door a tàmbali tombe naag weeru màggal gu mag gi itam di dégg matil si ñuy barkeelu ci barke borom màggal gi di ko tàmbalee ci bàyyi xel ne war nañ koo waajal ndax sëriñ bu mag bi dafa wax ne di leen ko gàttandu te di ko dalal te di ko gunge loola nag ci anami bernde ak bégal ak ruu ak bégal aw yaram moo cay farata ci fukkeelu fan ba ak juróom-ñaar ak juróom-ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba waaye waajal gi moom amul waxtu amul bis sababus loolu nag moo tax ma yéene lii may wax itam su ma ko waxee bàggal mboolem ñi nga xam ne dañuy def ay bayaan wala ay waare ci mbiri rajo yi wala ci plateau yi wala ci groupe yi te nit ñi di dégg seen kàddu rawatina ñu joti ci sëriñ su mag si ak ci waa nguur gi rawatina ci jumaa ju mag ji jumaa Sëriñ Tuubaa ji ñi di ko boole ci liñ ciy wax te di ko wax waxeenu wolof bu nit ñi xam loola nag mënees su te indeendoo lépp benn yoon waaye bisub tey bi jàpp naa ne yar yi moom mënees na ko ci indi te ku ko déggit xam ne jar na ko mooy mbirum ndox mii ci Tuubaa di jaar ci tiwa yi nu ñu di ko naan ak mbirum yoon yi ñuy jaar te yenn yi nekk ay tëli yuñ tàmbali te àggagut yenn yi di tëli yu ñuy defaraat yenn yi di yu ñuy door a tàmbali te defeguñ ca dara ñaar yooyu daal lu ci ne seetal naa saa bopp ni lu mat a yéwénal la balaa weeru màggal gi dem fukki fan ndax embouteillage màggal gi fukki fan yu njëkk yi bu xesee ba jàll nekkaat ci biir fukki juróom-ñetteelu fan yi ci topp di defaraka yi lijjanteeka jekk-jekkal day yokk kii bi débordé tali muy jëriñ du bari li ma njëkk a wax muy mbirum ndox mi nun waa Touba gii bisub tey bii di ajjuma dajanteeg di bis bi ñuy ñaanal suñu Seex Jëmb Fall mboolem ku ne ci département Mbacké bi xam nga ne Touba manqué na ndox manqué gu daj kap du bii carte du bee am na ñu ko layal ni tëri yi ñuy defaraat la di daggati way am na ñu ko layal ni réparation bi la am na ñu ko layal ni am na tiwa yoo xam ne dañuy daa joxe ñu tëj ko am na yoo xam ne dañoo wax ni dañoo rayee tiwa central yu mag yaa nga xam ne ay 200 nangam lay doon man nag duma technicien duma ko am xam-xam itam ci hydraulique bu baax waaye am na lu ma ci xam am na lu ma ci xam te loolu ma ci xam léegi mën naa ci sukkandiku ma bëggan ñu waajal ñu bàyyi xel loolu li ci wàllu gouvernement bi ñi ci war di wax ak ñoom ñu xam ne àgg na ci balaxas saylu subaa ci wàllu defaraat ko tuuma yiñ ciy teg ci ni yenn travaux yi dañ koy tëj yenn yi dañu leen koo tëjloo yenn yi dañoo rayee tiwa yi loolu ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi jox baat ci ñu sañ caa dox moo xam communauté bi la moo xam Cheikh Bass la moo xam seeni ndaw moo xam gouverneur bi la moo xam ki ministère hydraulique la tuuma jooju war nañ koo topp bu fekkee dafa sax buñ daanut ña ko def itam ñu signalé ko bañ xam ne am na ñu fexe ba dootu am bu
bu fekkee tuuma ji niñ ko waxee ameewu ni itam li indi lu war a jege ñeent fukki forage ne Touba te mënuñoo am ndox itam loolu ñu seet ko bu baax a baax a baax lu mat a jëme yittele nag bu dee nag noo xam ne état ko war a defar état moom lu mu waaj da koo naru waaye lu mënut amut loolu moom léegi laa leen koy wax état lu mu mënut amut danaa ci joxe tegtal mooy forage Xelkom bi nekk Touba Xelkom ñu koy wax 9 bi yàlla dogalee ñu liggéey ko simle teewa yi booru koo xëy inauguré pompe bi dafa dagg ci guddi gi te fekk suba la société bi ko doon liggéey war a dajeeg Cheikh Moustapha Saliou ngir ñu inauguré ko tappe kayit yi ba ñu war a dajee ñaari kuréel yi muy Moustapha ak waa kër ak ñim àndal ak kone ñoom ña ko doon kone ak Maajoor Fall ñoom ña nga xam ne ñoo yoroon société ba ko doon liggéey waaye ci guddi gi lañu tëll garam Dakar dem ci société bi leen war a jaay kii bi nu mu tudd pompe bu yees wut yeneen technicien jabal leen ñu dugg ci ay 4x4 topp guddi gi ñëw 4 heures lañ ko monté waat bi 6 heures jot travaux bi doxaat na valablement te loolu société doo nga ko doon def du woon état téeméeri forage am na capacité réparer seeni pompe ci lu mu tudd 24 heures ay technicien mate na ko alalam mate na ko matériel am mate na ko xam-xamam noonu bu dee nag du ci problème travaux yi du nab bu jeex xëy na ci kii la ni muy circulé la loolu itam ñoom am nañ xam-xam ci ni travaux bi boo ko taalee am na igiw yuy wane fi ndox mi peere benn mu peer jëm suuf wala mu yàqu waaye li gën a mat a lijjanti daal te civil yëpp war cee waxandoo mooy bépp woon boo ci xam ni dañ koo rayee ñu lijjanti ko ba kenn dootu ko rayee bu dee boo xam ne bii itam dañoo fourrière mu élémenté ñu lijjanti ko ci kaw loolu itam pompe bi nga xam ne moo nekk ci université Simlaat bi te si mun taxaa di ko tabax ñu di ko wax maa urahmati fi ñuy filtré ndox mi travaux boobu yi may doole Madiyana ak lenn ci Daaru Xuloos ak mbaari Madiyana yi moo taxan Sëñ Saliou def fi forage bi directement maanaam nit ñi naan ndax bañ ko waxee dañ man nit ñi naan laatal duma ci xóot nag waaye bi ñu koy filtré itam filtré wuñ ko woon ngir maanaam li fekk muy soxla woo lu mu filtré du sol ci wan yi loolu moom du yoon du dëggit man nañ li yoon li mu santaane man nag mooy buñ solee ci teewa yi ba mu fees la ñuy réservé ci kaw forage bi nga xam ne dafaa taxaw rek pompe ci pompe yi buñ ko bëggee filtré mën nañ ko saa buñ jegee ni teewa yaa ngi rës amatul ndox dañoo war a tëj la ñuy def ñoom bàyyi tuyau central bi bàyyi ko ci kaw forage ba mu sotti ci biir tuyau yi dem ci ndox yi ci quartier yi te travaux ni mu amee doole ku ko xam bu feesee dell filtré wuñ ko ñu sol ko ci tuyau yi directement Jannatul Mahwa ak Madiyana ak genn wàllu Daaru Xudoos ak mbaar yi ba ca forage ba lënkaloog Sam dootuñu ñàkk ndox loolu ko xam dara ci hydraulique xam loolu waaw ndax yooyu ma wax nii tuyau yu mag moo ko élémenté woon tuyau bi bàyyi ko woon forage Simlaat te nekkoon xaw ma tuyau bu rëy ñëw Jannatul Mahwa nga xam ne Simlaat moo ko gasloon ba ak si fii itam tuyau boobu fu mu mën a jaar dafa war a continuer te bu ci mën a sofee dafa war a continuer waaye waree su koo dagg wacc waree su koo dindi bu dee nag ñi yor ay kii nuñ koy waxeeti ay société yi tëli ñoo dagg tuyau yi loolu moom yoon da leen a arrêté ñu def ko ni mu waree defaraat ko it ni mu waree jar na sax baari tëli yi ba loola jàll te borom kër yi ku ko ci man tam xaj fi mu fexe bu baaj boo xam lu mu gàtt mat juróom benn mètre ci suuf yaatoo 4 mètre mu fexe ba bu bëggee togg mën a togg bu bëggee raxas mën a raxas bu bëggee sangu mën a sangu buy naan ndox mu filtré door ko wuti ndax baaj naka jëkk dafa bokkoon ci dëkk bi
civilisation yi ñuy wax ci jamono yi ci ginnaaw rek a tax nit ñi ba ko waaye kër dagookaay yi màggal day am baaj ndax robinet yi li muy xel rek muy bu doon day xel normal muy nit ñi lañ soxla te màggal gi dafa jamonante jamonoy tàngoor lim laaj ci ndox itam amul benn matière bu nit ñi soxla am noonu ndox lu ne nit ñi mën nañ ko ñàkk mun ko moom des ndox ndax ñii dañuy fees noppi war a sangu ñii dañuy togg noppi war a sangu ñii dañuy raxasu ndawal ñii dañuy liggéey ci diggante ay baas ak yenu ay ndab ak yu mel noonu nga xam ne liñ daay utiliser ci ndox mën nañu ni juróom-ñettam dana ci dolliku ci dëkk bi ci waa dëkk bi waxuma laa nag la force màggal gi indi waaye waa dëkk bi rek coono yi ñu sonn ci biir màggal gi lañ daay utiliser ci ndox yi juróom-ñettam lañ ci waroon a dolli boole nga nag parawaare gane màggal gi loolu ko xam lu jaadu xam ko loolu moom laa doon wax ci ndox mi bëgg itam képp koo xam ne lii ma wax agsi na fi yow fa nga ko mën a jàllalee boo ko fa jàllalee ba noppi la nga ca xamaat sa xam-xamu bopp nga dolliwaat ko ci yoon yi tamit 30 bi waxuma sax wax gi ñu waxan ne 2 mois la ba noppi defuñu ko waxuma itam 18 mois yi ñu waxan ba noppi defuñu ko waaye lii may waaj a wax lu yenu maanaa la Ila Touba bi da doon jaar ci ay tund di jaar ci ay xur di jaar ci ay garab ñu koy dajji di jaar ci ay montagne ñu koy dagg di jaar ci ay xur ñu koy sëkk ta ci yaari at yu manqué lañ ko liggéey tepp na téeméeri kilomètre te ñaari bu wala 30 bii moom luñ xàllan ba noppi la du maanaam du lu 6 mètres doon xàllaat wenn yoon fekku ci ab janji fekku ci aw xur maase la rek teg lu xonq teg lu ñuul teg godoron loolu dong la nga xam ne maanaam payug fàkk ko ak payug natt ko ba xam jub naa dégg ak payug 6 mètres yooyu képp ngañaay la ci ñoom ñu téyewaat ko yaari at yu mat mënut a libre loolu itam métti na te wet gu ne dagg nañ ko te ay këri sëriñ ci lu demee ne yoonu kër si Cheikh Bombali bi kër sunu Saliou Abdoulaye bi ak yu mel noonu ak fu mel ne kër si Cheikh Bintum moom si Modou Xabaan yooyu yëpp fi mu ne maanaam jàll nañ bunt bi ba borom kër gi sax bu bëggee génn bu xam fu muy jaar ndox yi yow ñu ko déwi yoo dugg ci kër yooyu ba noppi télé bi normal loolu itam lépp képp ku ko mën a jooytu ci yoon nañu xam ne saboote am na ci biir ñu koy liggéey moom bu dee état koy liggéey saboote ngi ci 30 moom ku ne xam na ne mën na ko liggéey ci at ñaari néew dugal ko fa na fe ndax ñoom liñ ci bëgg di gañee weesuwut li ñu war a roose ñu gañee ko mu taw ko ci seen kaw ñu tayyee dem wuti ndox roose loolu dong lañ ci bëgg a gañee ak won sëñ bi ni ko noo ngi liggéey di ko campagne rek di wi waaye mbir des koy def mu jeex tëli bii jógee Kébémer jaar Touba dem Kaffrine na xawma ku sant saw doon ko liggéey xoolal siifo boobu ni mu guddee te siifo boobu fii ne ci fukki weer ak juróom-benn defe naa lañ ko liggéey xoolal xel comme Touba jege na juróom-ñetti fukki kilomètre lañ fa tëli lépp te di réewut at léegi nag kon 30 boo xam ne nattan nañ ko nga xam fi mu tàmbalee xam fi mu war a yem boo xam ne ñaari waale yi doon fa def ko benn ba fii ma toog mënuñu koo bale nit ñi liggéey loolu métti na ñaaw na tegu wuti itam ci kuy jëflante koo fonk ndax nit sax koo doon sarax war koo sarax ma dem yelwaani feneen yàlla rek tax ma wax ko gannaaw loolu tëli bii ñu doon wax ni dañ koy def ci buntu yu xonq yi képp ku am baat ci dëkk bi warees na laa gis xamal la ni la ña ko fa doon def nañ dem maasalewaat ko ba maasaloo ner kamb yañ fa gas ñu maasalewaat ko ba màggal gi jàll ba nawet bi séet bu ñuy defar ndax defuñu fa dara man Buqatul Mubaraka lu ma wax lu ma xam ne dëkk bi lu ma ci wax lu ma xam ne ndax dana fi ami kër am fi daara am fi njaboot am fi bokk di jaale yi di demee xew di ci xëy di ci gont di ci fanaan ba maanaam ba ci nit ki liggéey léegi ëpp na fukki fan ba ñu fa tàmbalee liggéey ba fii ma toog ñetti benn musu caa xëy ñetti benn ak ñaari 4 francs musu caa ne benn wata ndox bu ca mas a taxaw bu ma séen amut te dagg nañ buntu Madiyana
fi mbaar yi def fa kaaw boo xam ne kenn xamul fu mu yem yoon wi la ko tàmbalee ba fële fàkk nañ ko fàkk bu njëkk fàkkuñu ko fàkkum ñaareel mu niwoote wote yëpp dañuy déwéyee jali suuf yaa nga ca ñaari pegg ya ci Saalum ak Kajoor ko amum penc foofu bu xatul mbaaraka wala nga am fi mbokk am nga xam-xam ci loolu mu wax loolu itam bañ xamee ni duñ ko mën a dressé balaa màggal gi waruñu ko mën a tàmbali wala boog ñu tàmbali ko ba noppi maasale pegg yi ba nit ñi mën a jéggi fi taataay yi nekk ñu sëkk ko bu màggal gi jàllee ñu ñàggale ko waaw man daal tey jii moom ñaar yooyu laa noon danaa moom laa ciy wax benn xeetu gaaral nag amu ci Sëñ Tuubaa rek tax mu wax ko ak sàkku ngërëmam te nun ñëpp ñu maase xool Sëñ Tuubaa ci mbir xam ne jubóog état bi du suñu njariñ jubóog commune du suñu njariñ jubóog représentant du suñu njariñ jubóog sëñ bi ci lu dëgg du suñu njariñ jubóog ci suñu biir ci lu dëgg du suñu njariñ suñu njariñ daal mooy xool la ñuy may ngërëmul Sëñ Tuubaa ñëpp maase defandoo ko yitti te dëkk moom nun ñëpp nu bokk ñaani Sëñ Tuubaa yi mu ci doon ñaan mu am te jaaree ci jamono jure ñam fa fekk ñooña loolaa yi seenu am ngërëmul Sëñ Tuubaa màggal gi itam dinaa lépp mbégte la dara lu ci indee ki masaqaat wala ay jafe-jafe wala lu ñu naa màggal ga kat gan ña moom ak waa dëkk ba ñëpp maase amuk jaaxle loolu ñun ñëpp war a fexe ba di ko moytu te bu ñu fàtte ni ay at a ngi nii ñuy xam le ni léegi Touba agsi ci nawet bi Cheikh Bass wax na ko ba tàyyi gannaaw loolu wax nañ fi ay yoon projet yi màggal gi bu ñu tabaskiyee nañ ci jëm boo bu ñu agsee ci màggal gu dëkk gi muy màggal gu Daaru Xudoos mën a bale dëkk bi dootuñu waxate benn baat bu dul mbirum màggal gi kon nag bu ñu demee ba waxtu wi mu mel ni màggal tàmbaleeguñu koo waaj wala waajtaay wi ànd ak ay gàllankoor woo xam ne ñëpp xam nañ lii moom daal di fi yem dong ngay jàmm waaye bu gënee jëm kanam musiba am te gan yi ñëwaguñ loolu mel na lu ci xel mën a dem ca baax na ci man daal defe naa bindub tey bi foofu doyen cee yem ngeen digal na lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu